gannaaw ba ñu ñàkkee élection locale yi ñoom waa Bennoo tamit daal di ñàkkaat yi nga xamante ni mooy palum député yu dimanche gi ñu génn. Sud Quotidien gis ni Bennoo mu ngi ci ay guddi yu bët setagul. Walf Quotidien moom di wax ni lan moo waral ñoom waa Bennoo askan wi daal di leen sanctionné mooy dund gu cher gi lu ñeel transhumance wala sax coowul ñetteelu mandat. Le Vrai Journal moom gën a sax yaatal mbir mi di wax ni lan moo waral mbir yu mucc ay bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall def na ko ci réew mi te teewul coalition dafa daal di ndërmeelu ndax ñu ngi gis ci xët mu njëkk journal bi stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio lii di TER wala sax BRT bi nga xamante ni mooy waaj a pare lu ci mënti am. Le Vrai Journal di ñu wax ni mbir yi nag moo tax askan wi daal di sanctionné ñoom waa Benno Bokk Yaakaar mooy dund gu cher campagne bu ñeel ñetteelu mandat ak yelleefu doomu aadama wala sax lii di démocratie ñu salfaañe ko fii ci sunu réew lu ñeel transhumance ay doomu aadama yuy faat te kenn xamu ko administration ñu politiser ko ay mbirum wuruj wala mbirum njuuj njaaj ñu koy dégg ci nguur gi loolu yëpp nag Le Vrai Journal gis ni moo tax ba ñoom waa Bennoo nag daal di ndërmeelu ci élection yi. Le Témoin moom dafa gis ni lii di transhumance moo daal di yàkkal waa Bennoo ndax moom journal bi di wax ni ba ñu génnee ci élection gox yee goxaat yi njiitu réew mi Macky Sall dafa amaloon ab campagne boo xamante ni da doon jëlee ay meeru kujje gi yi gagné teg leen ci wetam enquête ñëw ci kilifa yi gagné ak ñi nga xamante ni ñoo ndërmeelu ci élection palum député yi lee moom journal bi gis ni kilifa yu bëri yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar dañoo daal di ndërmeelu rawatina ci dëkk yu ci mel ni Dakar Thiès Ndar Géej am na ñeneen nag ñu si wane seen bopp ku si mel ni Maguette Sène Abdoulaye Seydou Sow wala sax Mountaga Sy lu ci mënti am moom journal bi samp ab laaj di wax ni kan mooy doon nag premier ministre bi kenn ku bokk ci Macky Sall di Mbagnick Ndiaye moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi li mu wax nag waa journal bi nee na Macky Sall war na jàngat bu baax résultat yi nga xamante ni moo génn ci élection yi lee mu yokk ci ni Macky nag dafa war a raxas wala sax tàggalikook ñu bon ñi nga xamante ni ñoo ko daal di wër ñu bon ñooñu sax moom mu ngi leen méngaleeg virusu Ebola moom Mbagnick Ndiaye gis ni coalition nguur gi nag dafa daal di ndërmeelu ci gox yu bëri te gox yooyu sax ay nitu Macky Sall yi nga xamante ni ba muy metti ñoo àndoon ak moom yooyu la daal di ñàkk ba tax na moom Mbagnick Ndiaye di wax moom Macky Sall mu xoolaat bu baax taxawaayam ndax 2024 soreetul moom Macky Sall La Tribune du ñu xamal ni bañ doon amal conseil des ministres bu njëkk ginnaaw élection yi moom njiitu réew mi dafa daal di mer am sax ab gàcc ci jëwriñ yi nga xamante ni dañ leen daal di duma. Le Quotidien ñëw tamit ci élection yooyu di wax ni waa Bennoo ak ñi nga xamante ni ñooy intercoalition Yewwi ak Wallu ku si nekk mu ngi wax ni yaa am mbooloo ma ca péncum ndaw réew ma lu ci mënti am waa Yewwi nee nañ dinañu amal ab recours ca Kaolack Podor moom waa nguur geeka moom Abdoulaye Wade tollu tey jile ci juróom-ñeenti fukk ak juróom benni at Le Quotidien gis ni moom nag ba jamono jile mooy wëy di jiite langue gi L'Observateur gis ni waa Yewwi ak Wallu def nañu loo xamante ni way wu dootul fay la ndax guléet ñuy wax ci réew mi lu ñeel cohabitation ñoom waa Bennoo war nañu xoolaat seen taxawaay journal Groupe Futurs Médias bi moo ko daal di bind moom journal bi duñu xamal ni Papito Kara moom mi nga xamante ni moo doon jël ay une yenn journaux di ko defee naka su dul noonu ku moytuwul dinañ ko yóbbu instruction lii Quotidien moom samp ab laaj di wax ni mbaadu askan wi nag ñoo daal di jéppi way politique yi lu ci mënti am Karim Meïssa Wade moom démb bind na ab bataaxal di rafetlu bu baax ndam bi nga xamante ni Yewwi ak Wallu am nañ ko pare nag di dal ci kaw Macky Sall kenn ku ànd nag Macky Sall nekkoon njiitu kudd di Sitor Ndour jamono jile mu ngi ci ay gudd yu gët setagul ndax dañ koy jiñ mbiru siif Libération moo bind lu ni mel ci xët mu njëkk journal bi sax ñu mën see jël ay kàddu yu ci mel ni maa ngi sàkku nga wax ak sa papa loolu la moom Sitor Ndour daal di wax yaayu gone gi moom journal bi tamit di ñu wax ni ci loxo ndaw si gis nañ fa ay gaañu dara ba ñu jàppoon ni foofu lañ tëddoon ñii di gendarme yi nag jël nañ ko ba tax na moom Sitor Ndour bind na ab plainte jébbal ko ki koy jiñ siif Sadio Mané sekk ak waxtaan bu yaa ak journal bi di Stade moom doomu Sénégal bi di wax ni club ba mu nekk di Bayern xam na bu baax ñoom nag seen tactique de jeu mu yokk ci ni lan moo waral mu daal di tànn numéro 17 bile Ronaldinho ak El Hadji Diouf ñooy ay idolam moom nag nee na jàppewul boppam ab star Balla Gaye 2 démb ba muy amal lii di open press am li mu wax ay fansam nag nee na su ma paree ci Gris mbër dootuma yàpp mu yokk ci ni Gris boo xeexee ma duma la boo bëree ma daan la